Sénico ci sen bir wagn koru ren dañu sey and ak chef Wally. Chef Wally nak cigare au poulet lañuy indil tay. Ñu warté soxla blanc de poulet émincé, bi doñu ginar bu ñu fajjat, épices orientales melne curcuma ak cumin, carottes râpées en julienne, des goudou amit jëm, poivron, soble, tamate farci yuñu dagat tamit ci gudday bi, laaj, ginger, poivre, xorom, sept épices, moutarde, fromage râpé, gruyère ak emmental. Buñu len limul won sax, leer na len ni kadi épices day taxaw naka nonu kadi poudé ndax ginar mo ayé tay ak it nak suñu diwlinu jadida. Dagatel mo sa ginar yi def ci plateau mariné te ci teccal laaj def ci sani ci say épices orientales curcuma ak cumin poivre xorom def ci moutarde jaxassé walé kok sa touti nokos ak sa ginger def ci sa kadi épices sesiral légui dogu ginar yi ci pot bo tangal sa diwlinu jadida def ci rapidement nak soble poivron carottes râpées sappelé sa kadi poulet mu gëna génné goût yi ginar bi légumi nak dono wara craquant na ndox mi jeex tak ndax roulé bi neex sa farce paré na tégal say feuilles de brique jitalal fromage râpé jaxassé gruyère bék emmental bi diw bor yi ak farine bo xoyal ci ndox mo koy collé def ci farce bi mourat ci kawam fromage roulé ko nak niko chef Wally di défé lemeusel tej mu collé sanil sa cigare ci huile jadida bi ci pol bi ngay firiré déferal benen nit tek ci wétam mangok bu doré nga wëlbeuti chef Wally néna neexna défar gawna té safna neex ñu wajal nak légui dressage bi sépil say cigare tek len ci ko papier absorbant mu nan diw bi xotatel say xobu salade ci plate bu rafet indi ci couleur ak carottes râpées bi tomate farci bek fromage râpé bi dagatal cigare bu ne ci digg bi deungal nak paka bi chati dal di mel ni mburu fas ransalel mu rafet def ci say rondelu concombre ak say spiralu concombre yoy top di xolli rek na soras rafetel ko nak ay bouchon de navet ay way jek na way plaque bi nak man na agn wala rer ci kuko bolek ciere fas wala ñankata ak sauce wéru koor gi nak mat na seuk ndogu ndax ngeenel la ci ku lekul beccul lem mu jital lu tang ci biram di entrée chaude soga rer sunu diététicien nak tek na ci ne ku bëgg jeex man nga ci dem ba jeex ndax du maye yaram te dana reggal di joxit yaram lepp lu war ci mom te diko ar ci xétu vitamine ak ferñent li ci gëna am solo nak lo ci tek day gawa res lu ci way bëgg leerlu rek nako sét ci page Facebook bu Sénico danan ko fa bamtu Sénico ci sen bir wañ yombal na len lepp kon nak na res ak jamm.